atum 2016 la ñu ubbi woon concertation nationale mu suscité woon espoir bu bëri ci société civile ak classe politique waaye tey ji porte-parole nationale bu bokk gis-gis déception la am. ñii ñu jàmmaar lool duñu ay nit yuy nangu weccante xalaat ñoom seen dañoo doyloo seen bopp dañoo doyloo seen xalaat gis nga ci loi parrainage bi ni mu demee gis nga ci référendum bi liñ ci mën a wax dafa bari ci li fi jaar te ñu waroon cee mën a waxtaan te ñekk cee déggoowu bari na waaye ñoom li ñu gëm mooy forcé jaay doole nappaate tiitange. moom vision ute na loolu ak secrétaire administratif national bu APR. bu ñu la kaay ñu waxtaan. nga ni il faut que nga ñu teg lii ñu teglee nga soog a ñëw waaw boo ñëwee lu ñu waxtaanati pare na di kon wala kooku loolu mooy yow mi nekk ci biti kenn joxu la majorité kenn joxu la nga yore réew mi yow yaa war a seet nu réew mi doxee. parti politique yépp bokkoon nañ ci boobule concertation waaye ba léegi mel ni dara changé wul. boobu ba léegi jéego teguwu ci ndax dañ waxoon dañ koy institutionnaliser dañ waxoon bari na luñ ca waxoon te dara furaas deni xëddeem. njiiti réew dafa daal di profito ci bile célébration ngir annoncer beneen waxtaan ci gaz ak pétrole ci weer biñ dëgmal waaye opposition posé na ay conditions. contrat buñ mos a signé ci gaz ak pétrole te ñoom ñu def ko nañ ko teg ci table bi su boobaa nit ñi waxtaan ci. lii mooy tontu waa mouvance présidentielle. bu ñu publié woon contrat yëpp wallaahi du ñu ñëw. wallaahi du ñu ñëw ndax dañoo fasul yéen a ñëw ndax lañ di li tax doo ñu ñëw du contrat bi du bind nañu kii du Masamba ba ñu nommé fee du kii def le déedéet la tax dañu ñëw mooy contentieux pré-électoral la ñu wut pour transformer ko en contentieux électoral.